rafetlu ànd beeg Touba Fall FM 105.5 tënku xibaar yi mu ngoog tënku xibaar yi dañ koy door rek lu ñeel wàllum politique ginnaaw bi nga xamee ni jamono ji nag ki nga xam ne moom ministre de la famille et des solidarités Maimouna Dièye daal di nay addu jamono ji nag ci lu ñeel daal di financé ñi nga xam ne nag ñoom ñoo daal di amee ay yàqu-yàqu ci diggante atum 2021 at jiwal li atum 2024 jamono ji nag mu daal di suscité ay réaction yu bëri jamono ji nag bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne nag moom mooy Seydi Gassama moom nag daal dinay addu jamono ji moom mi nga xam ne moom mooy directeur exécutif d'Amnesty International Sénégal jamono ji nag Seydi Gassama daal di xam ne ni loolu nag du ab indemnisation mais ab accompagnement la ginnaaw bi nga xam ne ni ñu bëri nag ci loolu la ñu daal di loru jamono ji nag ki nga xam ni moom mooy Seydi Gassama daal di xam ne nag ni tàmmuwuñu kenn ngir daal di koy jàppale ñëpp ñi nga xam ni ci boobu li confrontation daal dinañ ci amal ab nakar wala sax daal di ci am ab jafe-jafe dinañu daal di taxaw tem ngir daal di koy jàppale waaye nag daal di xam ne li bii tur du mooy première fois ngir ñu daal di koy amal fi nga xam ne moom mooy diwaanu Sénégal daal di àddu nag ci régime bi nga xam ne nag moom la ñu daal di jot a passé muy régime mu Macky Sall daal di xam ne nag ci diggante atum 2011 jubali atum 2012 nag Macky Sall amaloon na ko ci loolu nag daal di joxe woon lu tollook 5 millions. mu nga ak bu ñu jógee ci boobule xibaar dañuy daal di àddu ci ab l'accident bi nga xam nag moom moo daal di am niki démb rek ci altine bi ci ngoon bi fële sa entrée bu village bu Ina Dina nekk nag sa côté Koutiari nekk sa région bu diwaanu Tambacounda ginnaaw bi nga xam ni boobule l'accident bu am ci diggante ab Jakarta ak ab camion muy camion bi nga xam nag dafa nekk en panne fu mu toll ni nag boobule Jakarta bu yëppoon lu tollook ñaari nit moom moo daal di mbëkk boobule camion ci noonu nag ñoom ñaar ñooñu nag nekkoon ci boobule Jakarta daal di ñàkk seen bakkan si saa si ginnaaw bi nga xam ne nag jamono ji nag ñi nga xam ni ñoom ñooy daal di yeewoo ci boobule di wàññi yu xuwaarlu ci accident yi nga xam nag dañ koy daal di nemmeeku ñu jàpp nag ni fu mu toll ni nag ay yoon yu bon rek moom moo ko daal di waral. bu ñu jógee ci boobule xibaar dañuy daal di àdduwaat ci beneen ginnaaw bi nga xamee ni kii démb rek dañoo daal di dalaloon suñuy naataango waa RTS daal di dalaloon nag ki nga xam ni moom mooy directeur général bu Akil SA moom nag di wuyoo ci turu Amadou Ly moom nag daal di nay critiquer ancien régime bi daal di jàpp ni nag dañoo daal di amoon ab complexe bu mag muy marché yu mag yi nga xam nag mënoon nañ ko amal fi nga xam ne moom mooy diwaanu Sénégal daal di gën a dooleel ñi nga xam ne nag ñoom ñooy entrepreneur yi wala sax entreprise yu daal di nekk fi nga xam ni moom moo nekk ci diwaanu Sénégal dañuy daal di privilégier ay entreprises yi nga xam nag dañoo daal di jóge ci yeneen gox maanaam yu ci mel ni nag waa Union européenne ginnaaw bi nga xam ne nag daal dinay jàpp ni loolu ab complexe bu mag a mag la ci ab fàttali rek daal dinay xamle woon ni waa Union européenne nag daal dinañ benn entreprise européenne nag daal dina woon signé ab contrat si lu tollook 205 millions d'euros si suñu koppar nag muy tollook 133 milliards de francs CFA jamono ji nag mu amaloon ci lu ñeel wàllum éclairage public ci lu tollook ñeenti at fu mu toll nii nag moom moomu daal di nga xam ne ni loolu mënoon nañ ko jox ñi nga xam ne ñoom ñooy diwaanu Sénégal ñu daal di ko liggéey fu mu toll nii nag daal di àddu nag ni loolu ab complexe bu mag la ba tax na it mu daal di ñaax nag nguuru bees bi ñu gën a bàyyi xel loolu waaye tamit gën a dooleel entreprise yi nga xam ne ñoom ñoo daal di nekk ci diwaanu Sénégal. bu ñu jógee ci boobule xibaar dañuy daal di demaat ci beneen ginnaaw bi nga xam ne ni xibaar ki démb rek la ñu daal di arrêté ki nga xam nag moom moo daal di demoon ci diwaanu Ousmane Sonko nekk fële sa HLM Nema nekk sa diwaanu Ziguinchor ginnaaw bi nga xam ne nag ni ki démb rek la ñu daal di dem fekk ki nga xam ne nag moom mooy famille wu Ousmane Sonko ci noonu nag daal di yëkkati ay kàddu ñaawteef daal di koy teg ci ñoom ki nga xam ne nag moom mooy Andiaye ci noonu nag ñu daal di koy arrêté moom mi nga xam ne nag ingénieur la informatique ci benn société bu ñu duppee Ecotra jamono ji nag moom moomu nag ginnaaw bi nga xam ni daal nañ koy teg loxo ni ki démb rek mu daal di gisanteeg procureur bi ci noonu nag daal di xamle ni fu mu toll ni daal di ne rëccu yooyu lay jëf naam apprécié wut benn yoon ki nga xam ne nag moom mooy Ousmane Sonko daal di jàpp ni nag kooku moo daal di tax boobule entreprise nag mu daal di am ay jafe-jafe bañ ko daal di wàññi jamono ji nag moom moomu daal di nay xamle ni nag naam rëccu na loolu waaye apprécié wut benn yoon Ousmane Sonko daal di
xam ne ni leen rek moom moo ko daal di poussé nag ba mu daal di yëkkati yooyu les kàddu wala sax mu daal di amal ay ajustement yu ni mel jamono ji nag muy dafa naanoon ba mandi ba tax na it jamono ji ki nga xam ne it moom mooy complice am tamit daal nañ koy teg loxo jamono ji nag ba tey ñu ngi ci loxoy yoon. bu ñu jógee ci boobule xibaar dañuy daal di desandi ba léegi ci mbirum Ousmane Sonko ginnaaw bi nga xam ne ki démb rek ci altine bi Ousmane Sonko premier ministre daal di dem fële sa diwaanu Fass Touré ngir amal lu ñeel wàllum lancement officiel bu deuxième phase bu projet d'approvisionnement lu ñeel wàllum eau potable ce milieu rural yi muy fi nga xam ne nag muy jamono ji nag ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko nag muy occasion ngir mu daal di dem rendre visite ki nga xam ne nag moom mooy seen ab xalifa muy xalifa bu Fass Touré jamono ji nag moom moomu di wuyoo ci turu Abdoul Aziz Touré ginnaaw bi nga xam ne nag moom moomu daal dina koy dalal Abdoul Aziz Touré nag muy xalif bi daal di yëkkati ay kàddu cant daal di koy jubali ci ki nga xam ne nag moom mooy Ousmane Sonko. mu nga ka bàkk bi yëpp na bu ñu jógee ci xibaaru bitim réew biir réew ma dañuy daal di dem ci li nga xam ni moom mooy xibaaru bitim réew daal di dem fële sa diwaanu RDC waaw fële sa République démocratique du Congo ki nga xam ne nag moom mooy seen ab njiitum réew ni ki démb rek ci altine bi yemoo ko ñeenti fan ci weeru février si atum 2025 seen ab njiitum réew nag daal dinay dalal nag ay religieux ay chefs religieux yu église catholique yu daal di nekk ci boobuli diwaan waaye tamit ay protestants yi nga xam ne nag ñoom ñoo daal di nekk fële sa diwaanu RDC muy République démocratique du Congo ginnaaw bi nga xam ne nag boobule rendez-vous bi nga xam ne nag waa ECC ak waa Senko nag ñoom ñoo ko daal di demandé ci loolu nag mu daal di jàkkaarloog ñooñu ñu daal di àddu nag ci li nga xam ne moom mooy situation bu est bu pays bi waaye tamit daal di àddu it ci jafe-jafe yi nga xam ne nag waa Goma ñu ngi koy daal di jànkonteel ak waa M23. mongok bu ñu jógee fële sa diwaanu RDC dañuy daal di jëlaat roppalaan bi daal di dem fële sa diwaanu Afrique du Sud jamono ji nag ki nga xam ne moom mooy seen ab njiitum réew daal dinay àddu nag ginnaaw bi nga xamee ni ki nga xam ne moom mooy Donald Trump daal dina annoncé woon fu mu toll nii nit ñi nga xam nag ñoom ñooy waa Afrique du Sud nag dañoo daal di confisquer ay suuf maanaam ay terre jamono ji nag fu mu toll nii daal di àddu mu daal di àddu it ni dañuy daal di traiter mal certaines catégories de personnes maanaam dafa am ñi nga xam ne nag dañ leen di daal di néew wala doole ci boobuli diwaan jamono ji nag ki nga xam ne moom mooy seen ab njiitum réew muy gouvernement bu sud africain daal dinay àddu nag daal di xam ne nag ni jamono ji fu mu toll nii confisqué wuñu benn terre waaye tamit moom moomu daal di weddi yooyu les tuuma yi nga xam ne nag moom la Donald Trump daal di yëkkati daal di koy jubali ci gouvernement sud africain bi li mu ngoog mbokk yi lee fi ruusoon ci xibaar ci kàddu gi Adama Faye Ndiaye feggoog Mourtala Sow si xarale bi yàlla borom jàmm ku may jàmm nga am jàmm yàlla nañu yàlla may talaatab jàmm di leen jox dig daje ba suba incha allah si àllarba bi si seen tënkub xibaar boobu ak léegi wéyandi leen ak i programme Touba Fall FM 105.5.